juddug Ismaayil alayhi salaam kon day mel ni xisab Seydina Ibrahim kenn mënu ko tudd ba mu jeex te tuddaale woo ñaari doomam yi muy Ismaayil ak Ishaq moo tax ñetti ñooñu la ñuy boole ci benn xissa bi bu jeexee ñu andi xissab Lóot ndax moom itam moo ci sës ndax ab taalibeem doon bu ko gëm yàlla def ko ab yonent kon xissa Ismaayil ci la ñuy dugg ak juddoom ak fi mu jaar waaye ñoom ñaar ñooñu muy Ismaayil ak Ishaq daanaka kenn amu ci xissa bu beru bu alxuraan nett li ba mat sëkk yu ci ëpp la leen di tudd ci biir tudd gi muy tudd seen baay Ibrahim moo tax kon dañuy dugal xissa Ismaayil ci biir xissab Ibrahim alayhi salaam Ismaayil ab yonent la bokk na ci yonent yi alxuraan tudd suñu boroom wax na ci alxuraan ni waskur fil kitaabi Ibrahima waskur fil kitaabi Ismaayila innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasuulan nabiyya ginnaaw bu mu tuddee xisab Ibrahim ak baayam ba noppi tudd na ay yonent ba tuddaale ca Ismaayil ca suuratu Maryam ni yonent bi waskur fil kitaabi Ismaayila innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasuulan nabiyya wooteb Ismaayil boroom xam-xam yi dañuy wax ni weesu wutoon giiri arab yam nekkaloon yam doon dund ci seen biir la doon woo ci diina jëm nekk waaye liy tàmbali bi xisa Ismaayil mooy Ibrahim dafa dem ba xeemem doom lool ba ñaan ko sax suñ borom ñaan suñ borom doom ju baax ni ko rabbi habli min as-saalihiin te booba Saara mag la bañ ñàkk ci moom yaakaar ni war naa mën a am doom mu mel ni dafa yëg-yëgu Ibrahim boobu moom itam muy ñàkkub doom gi metti ko metti ci moom moom Saara mu wax Ibrahima ni ko yàlla ginnaaw xañ na ma doom dama jàpp ne danga war a jël sama jëbër bi denc ko muy Haajara ndax lee yàlla wërsëgal la ci doom te booba Saara mag la te it dafa jaasiroon maanaam amuñ ci moom yaakaari doom daal kenn yaakaaritul ci moom doom bi mu ko waxee loolu Ibrahima denc Haajar mu ko dencee yàlla dogal ci moom Ismaayil moom la biibal bi di wax ca safru takwin di wax ni Ismaayil dégg naa li nga ci wax mu mel ni yàlla day wax ak yonent Yàlla Ibrahim ni ko Ismaayil dégg naa la nga ci wax waaye danaa ko barkeel danaa ko yëkkati danaa ko baril ak njabootam dana am fukki doom ak ñaar yoo xam ñëpp ay kilifa dañuy doon danaa leen def ñoom doomam yooyu ñu doon aw xeet wu mag ma nga ca al asxaax dafa mel ni lii ab junj la woon ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fukk ak ñaar ñooñu muy wax it mooy xulafaa ur raashidoona yi dañ leen wàññi bañ mat fukk ak ñaar ndax loolu am na ci benn xadiis bu Abdul Malik ibnu Umayr wax jële ko Jaabir ibnu Samura mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni fukki amir ak ñaar danañ nekk ci sama xeet wi bi mu waxee loolu nag daal di waxaat beneen baat boo xam ne dégguma ko nee na ma laaj sama baay ni ko lu yonente bi wax mu ni dafa wax ni ñoom ñëpp ci Qurayshin waa Qurayshin la ñuy bokk loolu mi ngi ci Sahih Bukhari ak Muslim dëppoo ji ak lay nekk ci safru takwin ci biibal ba wax nañ ni bi Ismaayil di juddu booba Ibrahim mi nga am juróom-ñett fukki at ak juróom-benn Ismaayil jëkk naa juddoo Ishaq mage na Ishaq fukki at ak ñett
Ismaayil moom la alxuraan melal ci ak lewet fa basharnaahu bi gulaamin xaliim waaye ginnaaw bu yàlla wërsëgalee Ibrahima Ismaayil ci Haajara mu mel ni Hajar dafa daal di tàmbali yëg boppam di yëg teraanga jooju ko suñu borom teral loolu yi bokk na ci li andil Saarata fiiraange ci digganteem ak Hajar mu sàkku ci Ibrahim ne ko danga koy soril nag yóbbu ko feneen ba dootuma ko gisati ndax mënuma dékku di nekk ak moom waaye Ibrahim wéyal loolu yi Saarata sàkku ci moom wéyal bëgg-bëggam boobu kon loolu moo sabab Ibrahim yóbbu Ismaayil ak yaayam Hajar ca doji Faaraan nag mooy suufus Makka jamono bi nu toll kon gàddaay gi Ibrahima gàddaay yóbbu Hajara ak Ismaayil ca doji Faaraan te mooy Makka ak xew-xew ya fa am moom lañuy bëgg a nettali nii ci bunt bi boo demee ci Saxiixu Buxaari jële nañu ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu mu wax ni ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni nit ñi jigéen ji jëkk jël ak laxasaay takk ko ci gannaawam muy diriku ci ay tànkam ba tànk yi du feeñ mooy Hajar mi yaayu Ismaayil dafa jëloon lu mel ne laxasaay takk ko ci ndigg li buy dox muy buubu ci ginnaawam di far tànk yi ngir muy ragal fiiraange Saara noonu la Ibrahim jëlee Ismaayil ak yaayam jamono booba Ismaayil mi ngi nàmp mu dem ba indi ko fii Kaaba gi nekk tey mu teg ko ci ron ak garab bu nekkoon ci tiim Zamzam ca kaw tiim jàkka ji ca kaw boobu Màkka kenn newu fa ndox it amu fa mu dem rek teg leen fa daal leen di bàyyee benn mbuus bu def tàndarma ak benn mbuus bu def ndox daal di dëpp woon leen gannaaw waaye Haajara topp ko di ko wax yow Ibrahim xana foo jëm dinu bàyyi ci xur wi kenn newu fi dara newu fi waaye mu wax loolu ay yoon Ibrahima ana foo jëm da nga bëgg a bàyyi ci xur wi te dara newu fi bu ko waxee ay yoon gestuwu ko waaye Haajara laaj ko ne ko ndax yàlla moo la digal lii Ibrahima doon koo tontu ne ko waaw mu ne ko kon de duñu sànk noonu la Ibrahima demee waaye nag ànd ak xol bu naqari rek ci tàggoo gi mu tàggoog jabaram tàggoo gi mu tàggoog soxnaam sosi ak doomam waaye nag bëgg-bëggu yàlla dafa notoon bëgg-bëggam mu wommatu ñeel boroomam dal di wéy muy wéy nag ma ngay ñaan yii alxuraan di nettali di wax ni rabbana inni askantu min dhurriyyati bi waadin ghayri dhi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana li yuqimu as-salaa faj'al af'idatan min an-naasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yaxfa ala allahi min shay'in fi l-ardi wala fi s-samaa ñaan googu la Seydina Ibrahima doon ñaan mi ngi wax yàlla ne ko yow sunu borom man de dëkkal naa sama njaboot gi ci aw xur ci xuru Màkka te xur wi amutum mbay ma dëkkal leen fii nga xam ne fi leen fas yéene tabax sa néeg bi comme ne indi baytikal muharram daf mel ne wax yu suñu borom la ndax néeg bi amagutoon waaye fiñ fas yéene tabax néeg bi muharram jiit muy tekki mooy néeg bi nga xam ne danga araamal ci nit ñi ñu di ko doyadal mbaa ñu sàkk ci moom dara lu ñaaw
mun yàlla dëkkaluma leen ci xur wi de dëkkaluma leen fi ludul ngir bëgg rek ñuy taxawal julli ngir bëgg rek ñu jaamu la te wéetal la yàlla yow sama borom mun yow sama borom na nga def xoli lenn ci nit ñi ñu jeng jëm si ci ñoom di leen ñeewant yàlla na nga leen wërsëgal ci barab bu sori bii na nga leen fi wërsëgale xeeti meññet yépp ngir ñu sant sa xéewal gii nga leen defal yàlla yow sama borom yow day xam nga li nëbbu ci sunuy mbir xam nga li feeñ ci sunuy mbir te xam nga it li ma nëbbu ci njàqare ci tàggu gi may tàggu sama jaboot gi tàggu gi may tàggu sama soxna si te dara ump la ak lu mu tuuti tuuti moo xam ci suuf la nekk mbaa mu nekk ci kaw asamaan waaye mu ñaan googu daldi dem Haajara daldi tàmbali di nàmpal doomam di naan ci ndox moom yi waaye dafa dem ba lim yoroon ci mbuus mi jeex la fi nekkoon ci mbuus mi ci ndox jeex mu mar moom ci jëmi boppam doom ji it mar muy xool doom ji muy battal ñiku mu daldi jóg ngir mënatu ko xool daldi gis ni Safa mooy daj wi fi gën a jege mu daldi gaaw dem fa dem taxaw ci kaw Safa daldi jàkkaarloog xur wi di xool ba xam ndax dana gis kennam déet mu xoolee gisul kenn mu wàcc ci Safa dem ci biir ba agsi ci xur wi daldi yëkkati ñaari përëgam daldi dox ku farlu daldi ñukk ba dem ba ca xur ba jéggi xur wi dem ba ca doj wa ñuy wax Marwa dem taxaw ca kaw am taxawee ci kaw daldi xool ba xam ndax dina gis kennam déet waaye gisul kenn loolu def na ko juróom-ñaari yoon di baagante saa bu demee ba ca kaw dojee mu taxaw xool ma ngay seen doom ji lacc di battal ñi ko mu jàpp mu rekk dana faatu ngiru mar ak yërmaande ju tarje Ibn Abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu moo waral nit ñi di dox diggante Safa ak Marwa waaye bi mu demee juróom-ñaari yoon bi ba taxaw ci kaw Marwa la dégg ak kàddu mu daal di noppil boppam lay waxal kat noppil daal di déglu daal di déggaat ak kàddu mu daal di wax borom kàddu ni ko dégtal nga ma sa kàddu bu fekkee am nga ndimbal loo nuy dimbalee far xool gis malaayika mi te mooy Jibril mu nekk ci bérébu Zamzam malaayika mi dafa ñëw rek daal di jeqi Jibril ñëw daal di jeqi ci am laafam ba ndox mi feeñ mu daal di koy kobos ba mu ñëwee daal di tàmbalee tànk ci ndox mi di sotti ci mbuus mi mu yoroon te boobu mi ngi fuur saa bu sottee mu fuur di génn di sotti muy fuur Ibn Abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yal na yàlla yërëm ummu Ismaayil ndax bu bàyyee woon Zamzam mbaa bu tënkutoon ca ndox ma de kon Zamzam bët mbell muy mbell bët bu jege ndox lay doon am mbell lay doon mu neex te ndox mu jege lay doon waaye mu naan daal di nàmpal doomam nee na malaayika mi wax ko ni ko bul tiit bul ragal yàlla du la sànk ndax fii néegub yàlla fi war a nekk boo xam ne sa doom ji ak baayam ñoo koy tabax te yàlla du sànk ay waa këram du sànk ay nitam du sànk ay ñoñam booba kaaba gi foofa aw tund la woon wu tunde wal mi di ko wër ci ndijoor ak càmmoñ nga xam ne saa bu walee wal mi di koy jaar ci ndijoor di ko jaar ci wetu càmmoñ noonu la continuer nekk fa moom képp ba mbooloo mu jóge Jurhum mu bokk ci giirub Jurhum jóge woon Saam jëm Yaman wala ñu jóge Yaman jëmoon Saam ci am commerce ñoo fa romb bañ fa rombee wàcc ci suufu Makka gis ay picc yuy biiw ñu ne xur wi de bañ fiy mujj ñun ndox xamuñ ko fi woon te picc yii de ndox la ñuy biiw daa mel daal di yebal nit jëmm mu dem seeti dikk ni leen ndox la de ba mu ñëwee xibaar leen ni leen ndox la ñu jàll di jóg booba Haajara maga ca ndox ma bañ ñëwee ñu ne ko ndax mën nga noo may nu wàcc fii di la wettali mu ne leen waaw waaye nag na ngeen xam ne ndox mi amu leen ci benn cër ñu ne ko waaw xam nañu ndox mi amu ci benn cër sam ndox la waaye boo nu mayee ñu wettali daal ñun ñu wàcc fi mu may leen ñu wettali ko
Ibnu Abbas nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu Ismaayil kat bi muy wax loolu it teewul bu wéttal képp la bëgg ñu daldi wàcc wéttal képp la bëgg moo tax sart boobu mu leen sartaloon ni leen seen yoon di nekk ci ndox mi daa mujj wàcc sart boobu yi ngir ñor gu ko wéttal gën a ñor ñu wàcc fa nekk fa moom ba ñu wàccee dañu daal di yeble ca seeni waa kër ñu woo mbooloo ndax boobu ndox dafa jafe daanaka tuxum nit ñi lépp ñu ngi ko daan teg ci sàkku ndox ak sàkku ab sàmmukaay rek noonu lañu wooyee seen waa kër ñu bari daal di ñëw sanc fa nag bam doon ay néeg yu baree bari foofu la ay kër yu baree bari foofu la Suleymaan foofu la Ismaayila màgge nag daal di jànge ci ñoom làkku arab ba mu màggee nag yéem leen ñu dencal ko fa soxna su bokk ci ñoom walanteeru Ibrahim ci doomam jooji muy Ismaayil kon noonu la Ibrahima bàyyee njaboot gi foofii ci xur woow wii ci Makka waaye nag fàttewu leen sàgganewu leen nit ndax daana def léeg-léeg mu ñëw fa seet si leen li suñu borom di wax ba mu demee ba màgg nag ba mën a jëf li baayam di jëf war a mën a ba ànd ak baayam di liggéey war a mën a ber liggéey boppam noonu la Ibrahima génte ci biir nelawam ñu digal ku ni ko na nga rendi sa doom ji nekk na ci hadiis yu wér yi ñu jële ci Ibnu Abbas mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni géntug yonente yi ak wax wi la moo tax bi mu ko géntee jàppewu ko gént waaye dafa xam ni lii ak wax wi la ko jógee ci suñu borom waaye mu mel ni loolu nattu la gu suñu borom doon nattu ab xaritam Ibrahim ci di ko rendiloo doomam jooji nga xam ni ginnaaw bu mu demee ba def mag ba yaakaaratul doom la ko am nga xam ne da cay am mbëggeel gu tar mu di ko nattu ginnaaw bu mu ko digalee mu yóbbu ko ba ca ndànd fay fekk mu wàcc ko fa moog yaayam mu def ko ci ak muñ ak xol bu naqari sunu borom nattoowaat ko mu gént mu ni ko rendil ma doom ji mu doon lu yéeme waaye nag lépp rek sunu maam Ibrahim daal di gaawtu ci fas yéene def ndigalu suñu borom loolu yi daal di koy wax doom ji ngir loolu gën a mën a dalal xelam ak gën a mën a woyof ci moom ci mu di ko not rek di jékki-jékki di ko rendi loolu alxuraan di nettali ci aaya yii wa qaala inni zaahibun ila rabbi sayahdiini rabbi habli min as-saalihiin fa basharnaahu bi ghulaamin haliim falammaa balagha ma'ahu as-sa'ya qaala yaa bunayya innii araa fil manaami annii azbahuk fanzur maadaa taraa qaala yaa abati if'al maa tu'mar satajidunii inshaa Allahu mina as-saabiriin falammaa aslamaa watallahu liljabiini wa naadaynaahu an yaa Ibraahiimu qad saddaqta ar-ru'yaa inna kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha lahuwa al-bala'u al-mubin wa fadaynaahu bi dhabhin azim kon suñu borom mi ngi nettali di wax ni Ibrahim bi mu gàddaayee aw nitam dafa ñaan suñu borom mu may ko doom ju baax yàlla nangu ñaanam googi may ko doom ju lewet te mooy Ismaayil mooy doom ji mu njëkk a gis doom ji mu dem ba màgg ba koy koylu ba toll ci at yoo xam ni war naa mën a liggéey ànd ak baayam Ibrahim dafa gis ci ay nelaw suñ borom digal ko mu rendi doomam jooju di Ismaayil te muy kenn ku ko yàlla may mu amoon ci yaakaar lool amoon ci ak cofeel lool waaye mbir moomu Ibrahima daal koy gaaral doomam jooji ngir nattu moom itam ak ngamam fu mu toll ak ngir bëgg a dalal xelam Ismaayil wuyu ko
wuyu bu jàppandi ne ko yow sama baay defal li ñu la digal bu soobee yàlla de danga ma fekk ma bokk ci way muñ yi bi ñu demee ba nangu dogalub suñu borom ba dogu ci wéyal ndigal lool yi ba Ibrahim tëral doomam jooju muy Ismaayil ngir bëgg koo rendi bi mu koy rendi it daf koo këpp kanam gi mooy watallahu lil jabini daf koo këpp di ko rendee ca gannaaw ngir bañ a jaakaarloo kanam gi ngir gis gi day jafe ci moom waaye bi mu rombalee paaka bi ci baat bi nanguwut a dem nanguwut a dagg foofu la ko suñ borom wooye ni ko yow Ibrahim bàyyil rendi gi li ñu bëggoon ci nattu gi ñu la doon nattu feeñ na xam nañu lu leer ci sa ngëm gis nañ ni ku topp nga gis nañ ni ku gaaw nga jëm ci ndigal ci def ndigalul sa borom te loolu yi mooy nattu gi gën a mag ci nattu yi mooy imtihaan bi gën a rëy ci nuñ lay nattoo ci sa ngëm mooy examen bi gën a rëy ci nuñ lay examen ci wàllu ngëm léegi nag at mee nga ci examen yooyu jëlal nag xar mi rendi ko jote ko sa doom ji am na ci riwaaya Ibnu Isxaaq mu wax ni Ibrahim biñ ko digalee mu rendi doom jooju dafa wax doom ji ni ko dafa ñëw ni ko jëlal buum gi ak paaka bi te topp ma ñu dem ci xur wi ngir ñu mën fee wuti mat bi mu wéeteeg moom ca xuru Sabiir la ko wax li ko suñ borom digal waaye Ismaayil da ko caa tegal ni ko kon léegi da nga may takk ba ma dëgër ba duma mën a baj-baji te sa yére it nga fekk ko ba deret ji du ci taq ndax bu ci taqee mën naa wàññi sama yool te sama yaay mën na koo gis muy yokk njàqareem te bala nga maa rendi it na nga daas paaka bi ba mu ñaw te nga gaawal rendi gi ndax mu gën a yombal dee gi nee na Ibrahim ni ko ni'mal awnu anta ala ma amara allahu bihi ni ko yow de aji dimbulee ju amul moroom nga ci ndigale sunu borom yi ci li sama borom digal waaw ana nag lu tax wuute am ci kan lañ doon rendi boroom xam-xam yu jëkk yi dañoo am werante ci kan la sunu borom digaloon Ibrahim mu rendi ko ci ñaari doomam yooyu waaye ahlu kitaab ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne Isxaaq la kon wuute ya ca am ci Ismaayil lañ doon rendi wala Isxaaq ku ko bëgg a xool na dem ci téere ba ñuy wax qisasul ambiya te as-Sa'labi yu taalif ko tudde ko araisul majalis safru takwin moom la mu wax mooy Ibrahim yàlla daf ko wax ni ko jëlal sa doom ji muy nga sopp lool te mooy Isxaaq dem ak moom ca suufus Moriya waaye Ibnu Kasir moom dafa dàq loolu yi dafa wax ne baatub Isxaaq boobu ñu ci dugal yahood yee ko ci dugal ndax Isxaaq du doom ju wéet du doom ji nga xam ne mooy al bikru doom ju wéet jooju ko suñu borom wax Ismaayil la woon daal ni yahood yi li leen jooy ci loolu mooy añaane guñ añaane arab yi ndax Ismaayil mooy baayu arab yi dëkk Hijaaz te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci ñoom Isxaaq mooy way jur Yaqoob mooy Israil mi ñuy askanoo ñoom ñu bëgg na ngëneelul teraanga jooj yi ñu bëgg koo xëcc jëme ko ci seen bopp moo tax ñu wëlbati wax yàlla dugal ci baatu bi Isxaaq waaye Ismaayil la mooy li wér loolu la Ibnu Kasir wéral wax na it ni ba ci borom xam-xam yu jëkkee muy saxaaba yi sax am nañ ci ay werante ak i wote ba ci am ci ñu ci jàpp ni Isxaaq la waaye loolu lépp moom Ibnu Kasir li mu ci jàpp mooy ñooñu dañ koo jële rek ci xam-xami téere yu jëkk ya jëlee ko ci ku mel ni Kaabul Ahbaar wala ñu mel ni ñoom Ibrahim ginnaaw bi nattu boobu jàllee mu delluwaat dem na lu yàgg xelam demaat ci seet si njaboot gi bi Ismaayil màggee ba jàng arab ba ñu xool ko mu doon jëmm ju yanu maanaa ci ñoom ñu dencal ko soxna foofu nag fi la yaayam faatoo bi ko dencalee soxna Ibrahima ñëw na fi ginnaaw bu mu takkee soxna mu Ismaayil di seet si njabootam googi fekku fi Ismaayil mu fekk fi soxnaam
soxna si mu fi fekk nag xamutoon ni kii mooy baayu Ismaayil. Ibrahima laaj ko Ismaayil mu xamal ko ni ko dafa génn di rabbi mu laaj ko seen mbir mu ne ko ci ay tartar képp lañ nekk di jànkonte jàmbat ko daal naqarik jamono. Ibrahima ni ko ndax am nga fi dara loo mën a ganalee aw ñam nekk na fi mbaa dara luñ naan jigéen ñi ne ko fii dara newu fi mu waxee loolu nag jigéen jooju mel na ni yéemut Ibrahima daal ngir ñàkk gum ñàkk gërëm loo dogalub yàlla ak gum ñàkk doy loolu leen suñu borom sedde ak yokkat gi mu yokkat ci ab dund bi muy dund ànd ak borom këram boobu ak nay gi feeñ ci moom ci ñàkk gi mu ñàkk indi dara luy nuru ay teraanga moo tax Ibrahim ni ko bu sa borom kër ñëwee nuyul ma ko tani ko na soppi dëxu bunt bi bant bii ci bunt bi na ko soppi. Ibrahima dem Ismaayila ñëw mel ni dafa yëg ni mbir dafay xew bi mu demee mu wax soxna si ne ko kenn ñëw fi mu ni ko kay am na góor gu fi ñëw gu mel nangam ak nangam laaj na ma it ni ñuy dunde ma wax ko li am. Ismaayil ni ko ndax dénku la dara mu ne ko kay nee na ma nuyu nee na mi ngi lay nuyu nee na nga soppi bant bii ci sa buntu néeg bi bant bi ci bantu bunt bi na nga ko soppi. Ismaayil ni ko sama baaya daf maa digal ma tàggoo ak yow kon fase naa la mën ngaa dem seen kër. noonu la ko fasee daal di takk beneen soxna ñu am ab diir Ibrahima ñëwati di siyaare si waat njabootam kooku yi di seet si njaboot gi ñëwati mu fekk Ismaayil génn di dox yi lenn ci ay itti rek waaye mu fekk fi soxna su yees sim takkaat soxna si teeru ko teeru bu rafet yaatal ko. Ibrahima laaj ko ni ko ndax am ngeen dara ci ak ganale mu ne ko waaw daal koy ganale ko daal di koy teral daal di laaj moom Ibrahima mu laaj ni ko naka seen mbir mu ne ko noo ngi sant bu baax dund bi yaatu na ndax ndawal la ñuy lekk amuñ benn jafe-jafe daal di tàgg yàlla sant ko. Ibrahima ni ko bu sa borom kër ñëwee nuyul ma ko te ni ko nekkoon na saxal bant bi na ko dëgëral bant bunt bi na ko dëgëral daal di dem. Ismaayila ñëw ci kër gi ci ngoon gi soxna si xibaar ko ki fi ñëwoon ak nim mel won ko melokaanam daal koy waxit lim dénkaane. Ismaayil ni ko kooku sama baaya daf maa digal ma téye la bu baax wattu la bañ a tàggu yow. noonu la Ismaayila àndee ak soxna soosu giirub dundam ba njaboot gi mu jot a am ñëpp soxna soosu moo leen jur. tabaxuk kaaba gi Ibrahima ba tey dafa amaat ab diir gëj ci Ismaayil ginnaaw bi mu ñëw fi ngir mbir mu rëy moo xam suñu borom daf ko digal te mooy tabax kaaba gi ci Makka ngir mu nekk première néeg bi ñuy taxawal ci kaw suuf ngir jaamu yàlla comme ni ko suñu borom waxe inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladi bi bakkata. Ibnu Kasir day wax jële ci lenn ci borom xam-xam yi jiitu wax na ni asamaan su ne dafa am benn néeg bu ñuy jaamu yàlla boo xam ni waa asamaan su ne ca la ñuy jaamu yàlla. néeg boobee ni kaaba gi mel ci suuf la néeg boobee mel ca néeg asamaan su ne rek am na néeg asamaan su ne am na néeg bu ñuy jaamu yàlla boo xam ne ni kaaba gi mel fii la mel foofa. nee na sunu borom nag digal Ibrahima alayhi salaam mu tabax ab néeg boo xam ni day nekk ngir waa suuf ni jaamukaay yooyu nekkee di ñeel malaayka yi ci kaw ci asamaan si. nee na sunu borom won ko béréb bi ñu war a tabax néeg bi ràññaleel ko loolu mooy li mu wax ne wa is ba wax naa li Ibrahima makaanal bayt. Ibnu Kasir day wax ne kaaba gi mi ngi tolloo ak baytul maamuur dafa toll ak moom net yi nga xam ne bu néeg boobee daan woon ci kaw kaaba gi lay daan naka noonu jaamukaay yi ci kaw asamaan sépp it noonu lañ demee ak kaaba gi. naka noonu jaamukaay yi ci kaw asamaan sépp yi noonu lañ demee ak kaaba gi ba muy juróom-ñaari asamaan yëpp. Ibrahima ginnaaw ba mu jotee ndigal loolu mu ñëw ci doomam jooju fekk ko muy defar ay fet ci peggu sam-sam
ba mu ñëwee ba mu ko gisee Ismaïl daal di jóg daal di koy gàttandu ñu daal di nuyoo wayjur ak doom kenn ku ne wane mbégte sa diggante ak sa morom ginnaaw bu ñu jàmmante ba noppi nag la ko Ibrahim leeral li nga xam ni mooy itte ji ko tax a jóg mooy suñu borom daf ko digal mu tabax ab néeg bu ñu koy jaamoo ci birab bii daal koy joxañ birab bi boobu mi ngi nekk ab janj boo xam ni moo gën a kawe suuf si ku wër si pla ab janj daloon janj bu leen jege la ko joxañ ni ko fii la Ismaïl ni ko defal li la sa borom digal danaa la ci jàppale ci mbir moom yi noonu la Ibrahima tàmbalee di tabax Ismaïl di ko jot li doj yi wax na ni Ibrahima dafa bi mu demee nag ba ci digg bi mu wax Ismaïl ni ko andil ma aw doj bu rafet ngir ma def ko ci ponk bi te mooy alxajarul aswad mu doon màndarga nee na Jibril moo ko xibaar alxajarul aswad mu jël ko teg ko foofii mu nekk tey jamono bi ñu tabax nag dañuy def saa bu ñuy tabax rek di ñaan suñu borom rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim yàlla na nga nu nangul ndax yaay kii dégg ak ñaan yaay kii xam lépp moom la ñuy ñaane ba agsi ci wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim Ibrahim bi mu demee ba tabax bi yëkkatiku ba mënut a yëkkati mool yi mu am aw doj wu mu taxaw doj woowu mu taxawoon moom la ñuy tudde maqaamu Ibrahim def saa bu ak wàll matee mu tox dem ci wàll ga ca des taxaw ci doj woowu saa bu noppee ci miir bu mu noppi rek tuxal doj wi ca wet ga ca des noonu la demee ba tabax bi mat tabaxub kaaba gi mat sëkk doj woowu nag dañ ko taqaloon ci kaaba gi diir bu yàgg ba ci jamonoy Omar ibn Xataab radiyallahu anhu mu randale ko tuuti ngir mu bañ yàqal nit ñiy julli alquran tabaxu kaaba gi la junj ci aaya yi di wax ni wa is ja'alna al bayta masabatan linnaasi wa amnan wattaxadu min maqaami ibrahima musalla aaya yooyu suñ borom mi ngi ciy fàttali arab yi xéewal gi mu leen defal mooy def gi mu def néeg bi mu doon néeg bu ñu wormaal mu doon dellukaayu nit ñi ñëpp ñu di ko jublu si ngir jaamu yàlla mu def ko mu doon néeg bu mucc boo xam ne bu am kóolute la képp ku ragal boo fa duggee mucc ku dugg ci xaram bi ku ne benn lor du la fekk muy mbir moo xam ni arab yi diir bu yàgg ba jëkk yonte bi di ñëw ba jamono bi ñu toll loolu luñ gëmoon li naka jekk nii ku mas a dugg ci kaaba ci xaram bi rek kenn du la fa fekk ak dara lu la naqari maqaamu Ibrahim bi nga xam ne nag sunu borom daf koo digal mu def ko ab jullikaay am na ñu wax ni mooy al xijr mooy lu ñuy wax xijru Ismaïl ci wetu kaaba gi nga xam ni mooy doj woowu nga xam ni am na ñu wax ni mooy doj wi Ibrahima taxawoon ngir di tabax kaaba gi am ñu wax ni déedéet maqaamu Ibrahima mooy xaram bépp li wër kaaba gi lépp ci la bokk yàlla mi ngi junjoon dénkaan bi mu dénk Ibrahima ak Ismaïl ci laabal kaaba gi ci bépp taq-taqu zaahir ak taq-taqu baatin taq-taqu zaahir yëpp ma di koy bale ba mu set di ko fomp taq-taqu baatin mooy lépp lu jëm ci ak bokkaale it ñu fexe ba soril ko ak jaamu ay xiram ak yëpp nañ ko soril kaaba gi ngir mu doon lu laab rek ngir ñiy wër ak ñi fiy sax ngir jaamu yàlla ak ñiy sujjootal yàlla la alxuraan junjee ba tey ñaan gi sunu maam Ibrahima ñaan ndax dafa ñaan yàlla mu def dëkk bi na ko def dëkk bi nga xam ne des na ko sos mu wër kaaba gi na doon dëkk bu am kóolute moom itam na wërsëgal waa dëkk bi ña ca gëm yàlla ak bis penc na leen wërsëgale ay meññet ak ay yiw yu baree bari te ñaan googu suñu borom nangu na ko def Màkka mu doon dëkk bu am kóolute képp ku ko jalgati yàlla alak ko loolu depuis jamono yu yàgg ba jamono bi ñu toll nii ku masa gaaral ngir yàq def dara ci kaaba rek danañ gis alkande ju dal ci kawam ni mu xewe woon ci ashaabul fiil te mooy ña Abraha yabaloon loolu waxoon nañ ko ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu
wa Màkka ba tey yàlla defal na leen wërsëg bu bari ndax mboolem xeeti meññet yi dañ koy jël di ko importer di ko fa yóbbu jële ko ci xeeti ci gox yépp nag gox bu ne rek dara dina fa jóge jëm fa moo tax suñu borom wax ne awalam yaraw anna ja'alna haraman aminan wa yutaxattafu nnaasu min hawlihim feneen fa mu waxaat dikkaat wax ni awalam numakkin lahum haraman aminan tujiba ilayhi thamaratu kulli shay rizqan min laduna naka noonu la yàlla wuyoo ñaanu Seydina Ibrahima ci ñaan gim ñaan yàlla mu yebal fa ab yonante bu bokk ci seenu xeet di wax seenu làkk ngir ñu mën a am ñaari xéewal yu mat sëkk muy xéewalu àddina ak xéewalu alaaxira yàlla wuyu na ñaanu sunu maam Ibrahima googu ci yónni ki mujj ci yonante yi ci ñoom te mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yonante bi daan wax ni man mii maay ñaanu Ibrahima di béglek Isa بسر المعسر مبكرا لم يحلم دعاني دادي والخلام هاوي جوامع الكلام لما يصحي والسلام عن مؤمن ومسلم kaaba gi nag noonu ko sunu maam Ibrahima tabaxe woon noonu la dese diir bu yàgg ba ni ko Qurayshin tabaxe ci atum fanweer ñett ci juddu yonent bi sama naaw yonent bi am na fanweeri at ak juróom la am wal ñëw yàq ko bañ jàppoon dana ko daaneel waa Quraysh ni dëppoo ci màbbu ko tabaxaat ko ginnaaw bu xare ba ñuy tudda xarbul fijaar jàllee loolu waxtaane woon nan ko ci ba ñuy tudd tabaxu kaaba gi ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye Quraysh dafa mel ni dañoo gàttañlu ci ponk yi nga xam ne mooy ponki Ibrahima ya ci wàllu càmmoñ ga féete saam dugg si wut mooy ni mu mel rek jamono bi ñu toll moo tax am na ci xadis yu wér jëlee ci soxna Aïcha radiallahu anha mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas na ko wax ni ko gisoo ni waa Quraysh dañoo gàttañ lu bi ñuy tabax kaaba gi ba ponki Ibrahima yëpp dugg si wut nee na soxna Aïcha nee na man yonente bi teng ko delloo ci ponki Ibrahima ya nee na mu ni ko sa waa nit ñi li ñu gëj ci ak jaahiliya moo tax duma ko mën a def waaye bu toon loolu kon alal ji ñu denc ci biir kaaba gi te mooy ndàmbul ndencul kaaba gi dinaa ko def ci yoonu yàlla buntu bi it dinaa ko wàccee ci suuf xajar bi dinaa ko dugal ci biir xajaru Ismaayil it danaa ko dugalaale ndax loolu moo doon ponk yi ko sima Ibrahima tabax la Ibnu Subayr ci ay jamonoom da ko defar comme noonu nii ko yonte bi junjee ci hadis bi comme ni ko soxna Aïcha nettalee waaye bi ko Xajjaaj rayee ci atum juróom-ñaar fukk ñett ci gàddaay gi la bind Abdul Malik ibnu Marwan ma doonoon xalifa booba ñu jàpp ni Ibnu Subayr loolu bi mu koy def ko def ci coobare boppam képp loolu moo waral ñu delloowaat ko nam meloon bu njëkk daal di yàqaat miir ba jëm wàllu saam ñu yàq ko ñu màbb ko génnewaat xajaru Ismaayil ba mu beru daal di sakk miir bi doj ya ñu gas ko suul ko ci biir kaaba gi bunt bi nga xam ne moo nekk ca penku yi ñu yëkkatiwaat ko bunt ba ca sowu it ñu sakk ko définitif noonu ni la mel ba fi nu toll nii ginnaaw bi ñu demee nag ba xam ne Ibnu Zubayr loolu yi mu def ko def teg ko ci xibaar boobu ko soxna Aïcha wax ni yonent bi noonu la mébétoon ñu rëcc loolu lañ def mitit lu ko mu naqari leen jamonoy Mahdi yu Ibnu Mansour Mahdi yu moomu diisoo woon naag Imam Malik ci ni ko dama ko bëgg a delloowaat ci melo wa ko Ibnu Zubayr tabaxi woon waaye Imam Malik ni ko li may ragal nag mooy buur yi bëgg a jàppe kaaba gi muy ab fowukaay ku ñëw di toje ko tabax di def lu la neex moo tax melo wi mu nekk mooy melo woowee ñu ci bàyyi woon kon moo ci nekk ba fi mu toll nii